ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا mbokk yi jërë ngeen jëf comme ni ñu ko defee woon rek àjjuma bale jàll waaye ñu ñëwaat tey ci àjjuma bi ngir feddaliwaat ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko jox Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. fii ñu toog nag mooy waa daayira Jazbul Mouride ñoom nag seen yëngatu ci lu jëm ci wàllum liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall seen maam ja ci bisu mel nii dañ leen ciy ràññee bu baax a baax a baax sëñ Assane Oudoot lañ toogal moom bokk ci membre yi bokk ci ñi jiite daayira Jazbul Mouride waaye tamit ñu yor programme bi organisation lépp lu jëm ci bis bi ñoom ñi ñoo ko yor gis ngeen xewal yi ñoom ñi ñoo ko yor ak mboolem rek loo xamante ni luy jëm ci bis bi la sëñ Assane yéen a ko yor nan ngeen taxawee loolu àjjuma bi jàll ba tey ci àjjuma bi nga xamante ni fi lañ toll. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi lazi minna talab iqlas sang yéen wa muraaxatal adab man yansurul xuluba wa sharaira doona lazi minna yakunu zahira summa salaatu ma salaamin yatbahu ala lazi fina qadan yushafahu man bi fadailil huda taala wa an razail rada taala Muhammad al kashifi anna xumma wa alihi wa sahbihi wal umma mbokk jullit yi ñu ñuy déglu suñu kàddu wala nga ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ak fu ngeen mën di nekk ñu ngi nuyu ñëpp te di ziare di gën a ci nuyu boobu ziar boobu Serigne Mountakha di ko ñaanal fan wu gudd ànd ko wér di ñaanal jëriñam ji Cheikh Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda suñu borom fekkaw fanam te may ko mottali mboolem ay naalam te ànd ko mbokki taalibe Baye Fall yëpp ni ko ñëpp gisee rek ndigal yi rot bawoo ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha sàkku rek ñuy taaral ajjuma yi waaye di ko yeesalaat te di fas yéene ak nen du ci am loolu nag dañoo wax ne wa amir aw xaata bi nawaafili ba'da faraidi bi la taqaffuli wa hakaza bi sawmi wal awraadi wa zikri wal fikri fi tamaadi wa bi tasadduqi wa jazbil maali ila sabil haajili wa shilwaali laa siyama fadilatul ayaami maanaam nit ki buy dund ci àdduna nga matal lépp dafa yombul waaye dafa am loo xam ne dañ ci njëkkante pour gagner temps waaye nag loolu li muy baax baax mi ngi gën a baaxee ci waxtu wi nga xamee ne moom la suñu borom gën a tànn ci bis yi loolu mooy fadilatul ayaami mooy sayyidul ayaam bisu àjjuma ndaka jekk suñu borom dafa soxla woon jullit di ci rassemblé wu di ci fàttalante di ci soññante di ci yeesalaat seen pas-pas ak seen ngëm loolu nag bu dee àjjumay Touba ndax sëñ Touba ku ne xam ne léppam dafa spécial sëñ Mountakha ak li ko yàlla bindee balalukat la xam nga sëñ bi daa waxoon ne dëkk bi dëkk boo xam ne dëkk bu ñu balaloo la balalu nag mooy technique boo xam ne da nga koy génnee ci fexe ba diir am mën nga toog benn temps boo xam ne nit ñëpp mën nga leen a nargal ci ak jaamu yàlla buñ ko sañee buñ ko bëggee buñ ko bañee bisu àjjuma waxtu julli wi lañ gën a taamu waaye nag boo xëy suba te yaa ngi dégg si kar saa ngi noonu bu si kar si dogee alxuraan ngay dégg bu waxtu julli jotee ñu dem julli bu ñu noppee jàng xasida jàngaat alxuraan sëñ bi doo ko ñaan ànd ak nag xéewal yi nga xam ne yaa ngi ci teg sa bët ñu koy séddal di ko joxe loolu nag dañ sëñ bi dane woon bokk na ci li ngi dundale waxtu mooy fexe ba joxe ñam maam Cheikh Ibra Fall daana wax joxe dabe ndab maanaam bijj sa alal xëcc sa alal jox ko ñi nga xam ne dañ koo aajawoo rawatina nag bis yi nga xam ne dañ koo tànn muy bis yi nga xam ne mooy bisu ajjuma loolu si mu taxaa loolu rek lay initier loolu nag amoon na Touba cosaanal Touba mooy bu sëñ mag bi nekkee am na foo xam ne xasida nga fa daan dégg
am na gox yoo xam ne sikkar nga fa daan dégg am na gox yoo xam ne alxuraan nga fa daan dégg sëñ bi nag loolu dajale ci benn jotaay ba pare def ko ci mbooloo mu baree bari mu mel ne beneen forme waaye lii moom mas di am Touba lii moom mas di am Touba lii moo cosaanu Touba loolu nag tawfeex yi muy jural mooy léegi doon nañ waxtaan lu jëm ci wàllu technologie ba nga wax ma tactique bi nga xam ne mooy am ci seen liggéey yi loolu lu ko waral du dara lu weesu dafa doon seen liggéey ngeen di jonjong moom ngeen am ci expérience bu leen may ngeen li ngeen ci bëgg am lépp ngeen koy am ci en temps réel loolu nag ba tey ci toolu yàlla bii góor yàlla goo xamante ne bi sa métier mépp mooy liggéey suñu borom di nga dem ba am technique ak pexe ak jàppandi ba lu jafe lool mën na ko def ci lu gàtt fexe ba jëriñ ci mbooloo mënul jeex adduna tey bi yëpp kuy suivre lii mën ngaa jëriñ ci ki ko fekkee ki ko fekkiwul loolu nag mooy solo si ndax sëriñ bi li mu bëgg mooy jëriñ jaam yi te nit ñi dañoo sàgganti jaamu yàlla seytaan da leen a man seen i te da leen ëpp doole kon nan ngay def nag ginnaaw jaamu yàlla indi ci àdduna nooy def ba maanaam jaamu yàlla googu muy def seen xel ak seen xol. mel na ne bëri na kuréel yoo xam ne dañoo àndandoo soofu ci liggéey bi yëpp. waaw mbooloo yu bare fi daje boo seetloo sa bi ñu def lël yi ngir waajal bis yi ñu ngi doon defee réunion yi kër sëñ Touba waa Hizbut Tarqiyyah yi ña nga fa woon waa kër sëñ Xabaan ñoo ñu yore alxuraan ña nga fa woon waa Muxaddamatul Xidma gi yore jumaa ji ña nga fa woon sëriñ Amsa ñu yore xasida yi ma nga fa woon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ña nga fa woon ànd ak yooyu yëpp nag amaana yeneen i kuréel yoo xam ne ñii si mi leen toggaloo ay ñam police nga fa woon gendarmerie nga fa woon mbooleem aspect yi nga xam ne dañ koy soxla woo ci wàllu liggéey bi ci organisation bi yëpp ña nga fa woon ñooñu nag ñoom ñoo yore liggéey bi ñoom ñoo koy taxaw di ko saytu looloo tax nag mu mel nii ci biir loolu tam kuréel bi nga xam ne moom mooy daayira Jazbul Murid ñoom li ci doon seen wàll ñooy loxol suñu am di Modou Mbenda ñooy ay tànkam ñooy ay loxoom ñooy kàddoom ndax li ko waral mooy sëñ bi leen jox maanaam ñu koy féete fa mu waroon a ne liggéey bi biñ ko sante maam Cheikh Ibrahima Fall mu ndigal li wàcc ci kër Cheikh Ibrahima Fall njabootu boppam gi la woo mooy Jazbul Murid bi nga xam ne ñoo lëkkale njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi te sëñ Modou Si Fall mais di jëwriñ ji jël liggéey bi teg ko ci loxoom ngir ñu saytu lépp loola nag ci la si kër yeeg ñëpp yi duggaale ndax ñooy Baay Faal yi waaye nag ci la waa war moytu waa tam di tàbbi waale ñoom it ñoo ànd liggéey bi ci mboolem loo xam ne ak day jëm ci saytu ak wagar ak sàmm ndax bis bi lu mu baax dafa war a ànd ak dafa war a dëppoog liñ soxla dafa war a dëppoog liñ bëgg te loolu sell gi ak rafetal gi ak maslaa gi dañ ko def mënut a ñàkk ci liggéey bi moo tax yooyu yëpp daje waaye ñi nga sant yàlla daal di ñaan li sëñ bi lim ci bëgg ba tax mu tànnal nu ko yàlla na gën fi nun te gën ci moom waaye itam yàlla na sabab murid yëpp yàlla nañ ko jëriñoo te mu yàgg lool te ñu yàgg ko jëfe salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La ilaha illallah mbokk yi comme ni ngeen ko gisee rek ñoo ngi ci li wër jumaa ji ci penku bi gis ngeen mbokki taalibe yi liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy def ba sëriñ bi diglee ndigal lii ba léegi waaye yamale wuñ ko ci nag ci lii mais mboolem événement yi xew ci yoonu murid rek da nga leen ciy gis muy ndaw yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi dabe ndab di kàddu goo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina moo ko waxoon muy dabe ndab ku bëgg a dab góor yàlla yi da ngay nangoo joxe ñam loolu nag ñoom ci lañ sax seen liggéey nag nekk liggéey bu fés bu nit ñi jar a bàyyi bu lu jar a bàyyi xel ci fépp rek Ndigal Kébé bokk ci ñi jiite liggéey bi Ndigal nan ngeen taxawee liggéey bi mel na ne ajuma bi jàll defoon ngeen ko waaye defaat ngeen ko waaye du ngeen bàyyi feeg rek sëriñ bi joxe waatu ndigal. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi siyaare mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñooy saytu lii nga xam ne nii moo jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. ñu ngi siyaare mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yëpp tey rafetlu liggéey bu am solo bi ngeen di liggéey bu jëm ci wàllum leeral yi nga xam ne ni yéenay leeral li jëm ci wàllum yoonu murid yëpp waaw kuréel gi moom waaw
fondation maam Cheikh Ibrahima Fall la Daba Ndab ay ndaw yu la yu ànd takkoo booloo di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci fànn yëpp mboolem fukki buntu këram yi ak benn lu mu ci mënti woote rek ak fu ñu ko mënta woote rek ndaw maam Cheikh Fall la ci jàpp bu baax a baax doxal ci yéeneem bu baax a baax mboolem nag ajjuma yi nga xam ne nii Serigne Mountakha Mbacké digle woon na ko ndaw maam Cheikh ñëw nañ fi ak seen ñaq ak seen jaayante ñëw def ni ko Serigne bi bëggee togg ay ñam di ko joxe ñu ngi togg ay ñam nag yoo xam ne nii ñu ngi war a ñëw togg nañ fi tamit ay añ yoo xam ne ni tamit dañ koo war a séddale togg nañ fi tamit ay ndékki joxe ko loolu lépp ngir yàlla ak Serigne bi ak jëmi maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne nii moom lañ koy liggéeyal fondation bi daal mi ngi tënku ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi rek mboolem li nga xam ne nii rek ñoom loolu la ñuy woote ñun ñoom lañ dëgmal loolu daal moo nekk taxawaayu Daba Ndab ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. ñun la ñuy woowee ndaw yi Cheikh Ibrahima Fall Daba Ndab waaye cant gi yëpp ñu ngi siy jiite suñu jëwriñ bàyyi ndigal mii suñu wet si liggéey bu am solo bi mu siy liggéey bàyyiwu si benn yoon chaque jour di dëkk si di ñu soññ lépp nag muy bëggal ñu lu baax ndax dam naan ak Baye Fall moom boo ko génnee si ak jëf ak yéefar da koy daal di tane te jëf ji mooy Daba Ndab ndab lu set ñam wu sell te jóge si poos yi sell jël saw ñaq wi di ko jëfalee Cheikh Ibrahima Fall loolu doy na sëkk àjjana ndax koo xam ne moo fi taxawaloon Daba Ndab waxee ko si gémmiñu boppam jamono dox ba ay ndaw taxawal ko daanaka boo xoolee ñi si mag ba mag si mënuñoo am 32 ans loolu ak sant yàlla bu baax a baax a baax ñun nag lii wutuñu si daray àdduna ndax xam na ni ki ñuy liggéeyee soxla wutoon daray àdduna ndax ba muy xibaar ak njébaloom da wax Serigne Touba ne ko bëgguma si àdduna lu tolloog tarafatul xay ni kon ñun lépp lu ñu am ci àdduna muy bànneex àdduna rek dañoo xam ne maanaam lu ñu dab la waaye soxlawuñu ko ilayya qaadallahu yawmal jumaa maaliya min baaxi xadimin jamaa mallakanil jaamiu yawmal jumaa maaliya wahdi ixtaarahu wa jamaa ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجمع